Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag maa ngi toog ak soxna Oumou Kalsoum Mbaye présidente nationale bu daayiratu Ni'mati ak sama yaay Adja Fatou Ciss ñu ngi waajal nag li nga xamante ni mooy gàmmu Serigne Babacar Sy googu ñu war a def fële ca Ndar ngeen xam taxawaay bu mag bi nga xamante ni moom la ci daayiratu Ni'mati daan def ànd koog soxna Oumou Kalsoum Mbaye ren nag mu am benn changement bu ndaw rek buñ ciy def wax leen itinéraire bi fi ñuy jaar ak fan la ñuy xaarante ñu déglu suñu yaay Adja Fatou Ciss mu wax noonu na la ñuy def. Auzubillahi mina seytaani rajim asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Tiwaawan mbokki daayira Ni'mati ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci turu Adja Oumou Kalsoum Mbaye di leen ñaanal yàlla liñ daan waaj sunu gàmmu Ndar gi sunu maam Serigne Babacar Sy Tiwaawan ñu ngi koy waajal jëm Ndar nag liñ ko daan waajale tabarkalla macha allah yal nañ ci yàlla jàppale yàlla yóbbu na ci jàmm mu sedd guyu ñuy ñaanal nag sunu sëriñ ba sëriñ Abdul Aziz Al Amin duñ ko fàtte mukk ndax buñ daan waaj day taxaw ca kaw taax ma dinu xool ba ñu départ mu ñaanal na fu nu toll sunu xel di ci ne jógu faama yal na yàlla seral ay yaxam ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp te sunu présidente yàlla bàyyi ko nag ci sunu kanam macha allah lépp lu mu daan def bennam rek def na ko fukkam kenn du ne ndey bu fi sëriñ Abdou nekkul woon billahi kenn du ko wax ku nekk ci daayira bi benn boo def na fukkam dem ci jàmm dellu si ci jàmm incha allah lu ci waay yootu yal na la ko yàlla may ci barke Seydina Mohamed ci barke góor gu mag gi nga xamee moo tax ñuy takku muy sëriñ Babacar Sy yal na yàlla yokk leeram jógu faama jërëjëf sunu yaay Fatou Ciss tabarakallahu mbokk yi dégg ngeen ko noonu ma ko waxee kon nag ñun ñëpp nañu ànd déglu sunu yaay soxna Oumou Kalsoum Mbaye mu wax ñu itinéraire bi fan la ñuy jaar ak fan la ñuy xaarante yaay booy vous avez la parole. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu ngi dellu sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal nag borom gàmm bi sëñ Babacar Sy yal na yàlla dolli leeram di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu xadara bi yëpp di jël nuyoo bi teg ko ci loxo xalifa bi mu jotaleel nu ko di nuyu nag mbooleem njabooti Cheikh Seydi Hadji Malick fu waay mën a nekk góor jigéen mag ak ndaw li ñu fi dajale lenn rek la mooy gàmmu sëñ Babacar Sy Ndar moo ni woon gàmmu Tiwaawan gàmmu Seydi Hadji Malick la mu sosal ko yonent bi waaye nag gàmmu Tiwaawan sama gàmmu la gàmmu Ndar sama gàmmu la may ñaan nag kuy sama njaboot wala ngay sama taalibe wala ngay sama soppe te amoo benn ngant bu jotee na nga dem Ndar ca gàmmu ga ñuy wuy ji nag woote bi ki woote kana sëriñ Babacar Sy sunu sëriñ sëriñ Babacar nag bu wootee wuy ji rek moo fi sës ñuy wax benn coppite bi ci am dañ daan taxaw ci buntu rawdu bi ba convoi bi jóge Dakar ñëw fekk na fi ku ne xam ne ne ren ñi ngi defal jumaa ji mag ji côté boobu nu daan jaar kenn amul foofa jaar sànce yaa ngi fi yal na yàlla mottali yëpp ci darajo yonent bi te ki ko commencé yàlla may ko wér ak gudd fan gum ko eggalee ba nu dund sol sunu yu weex dem di julli ji jumaa ji walaay yahdikumullahu walakum léegi nag bu nu ñëwee ba ziar sëñ Babacar ba pare sunu oto yi dañuy taxaw tuuti suñ demee ba Dakar ni départ nañu ñu ngi Cees oto yëpp dañuy dem nag ñu ngay dem fan ca wetu Sotodoo ba janoog yoonu sanc pir bi nga xam ni dangay ñëw ba boori hôpital Tivaouane rek deux voies yi foofu la ñuy taxaw xaar convoi bi jóge Dakar ñëw bu convoi bi dikkee jiitu nag fu mu jaar rek ñu jaar fa ànd ak moom yal na yàlla defal nu gàmmu jàmm ni ko borom wootee woon yal na dàq na mu ko daan defee taalibe nag day déglu ndigal bu ne ayca rek nga ne ayca bu ne taxawal nga ne taxaw naa yàlla may nu fekke gu ànd ak tal yàlla bu yoon wi am benn musiba yàlla nañ fi jóge ci jàmm dem ci jàmm gàmmu ci jàmm delsiwaat ci jàmm ci barke Serigne Babacar Sy ñu bàyyi fi jàmm fekki jàmm buñ fa jóge waatee yàlla nañ fekk si waat jàmm ndax maam Ndokh Mbaye daan na wax jàmm du ëpp waaye jàmm du ëpp kon nag ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp ñaanal xalifa bi wér ñaanal ki nu sarse woon nag ba ñuy dem Ndar di sëñ Abdou Aziz Al Amin yal na yàlla dolli leeram
ak magam yu mu tërgal ak i rakkam ak i jarbaatem yal na ko yàlla def ci dara jo yonent bi kon daal ndar moo xew ñu ngi waaj ndar fa tabarakallahu yal nañ ko fekk tànd ak tabarakallahu mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu sama yaayu soxna Umu Këlsoom loolu la wax mbokk yi nag mu ngi noonu tabarakallahu mbokk yi nag gàmmu ndar le 4 juin la di samedi bii di ñëw di wax ni gàmmu gi Seydi Aboubacar Sy moom moo ko moom ku ci ñëw Serigne Babacar Sy nga ñëwal ñu ngi ci woo bépp jullit di ci woo ñëpp incha allahu rabbi ñu àndandoo 10 heures képp koo xamante ni da ngay dem ndar na la fekk fii ci kanamu rawdu Serigne Babacar Sy ñu xaar waa Dakar yi bu ñu ñëwee ñu dem fële ca 2 voies ya fa la ñuy xaar waa Dakar bu ñu ñëwee nag fu ñu jaarloo ñu jaar fa ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf